macha allah wa salaamualeykum mbokku téléspectateurs yi salaamualeykum soppeek xarit yi salaamualeykum fu doomu Sénégal mën a féete ci àdduna bi ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm ci sa kanamu télévision Futur Média waxtu wareef la nu dikk ñu ngi leen di nuyu 88 628 22 22 88 628 04 05 ñu def focus ci éducation laataay loolu ñu ngi nuyu bu baax a baax kilifa biir kër gi yëpp macha allah jiital ci sunu PDG di ko jaalewaat macha allah ci cousinam bi mu ñàkk tuddoon soxna Mariama Mbuub di woon doom ci sunu yaay Adja Fatou Mbuub di mag nag ci ajaratu ndey soxna Mbuub moo tax it ñu ngi ñaanal itam képp koo xam ne rek da nga ñàkk ku gën ci yow ñuy ñaan yàlla yàlla yóbbu leen ci aljana yi gën a kawe noonu la ñuy def itam mbokk yi dugg ci biir hôpitaux yi ak prison yi ziyaara ñi fa nekk masalu leen coono àdduna ndax àdduna ni mel ku fekkee ku ne di nga ñam ci fii am mooy yi ñuy dal léegi saay nu kontaan léegi saay ñu jaxle waaye nanu jàpp ne yàlla rek a fi nekk macha allah te incha allah lu mu namm war na lu mu àggale daa jot te jàmm rek la namm ci ñun yàlla na jàmm fees dell ci dëkk bi fees ko ci kër yi fees ko ci xol yi ak ci xel yi di fàttaliku ñu baaxoo woon di ànd ak ñoom yal na yàlla taas ñu ci seen barke suñu wayjur yu baax yooyu dal leen ak jàmm ci 88 628 22 22 kontaante bu mag la ñuy am saa su ne xam ni yéen a ngi jàkkaarloo ak ñun gannaaw wareef nag dafa baaxoo di ànd ak ay thème te thème bu mu yëkkati rek doon lu soxal ñëpp dañ leen di ne bisimila ci wàllu éducation ne bu ñu waxee éducation nationale ñëpp dañ cay am wàll li may wax rek boobu ba tey c'est l'affaire de tous te bu dee nag lépp ñëpp la na ci ku ne def loxoom bu boobaa macha allah yàlla dina ci indi saafara itam ñu nekk ci jamono yoo xam ne du jamono yu yomb ndax gis nañ ko ci mbas mi la ñu nekk ñu ñuy yëgal sax ne deuxième vague bi duggaat na liñ ci mën rek mooy def ak moom nañu defee woon ak moom song daan ko ku ci nekk na takk maskam bul wax mukk sant Njaay ne feebar bi amul dana màtteeg du màtte daal bañ ci ne duut baaraam a gën kon nañu takk masque yi ku ci nekk di respecter mesure barrières yi mesure barrière distance yi nga xam ne moom la ñu wax ñu observer ko suñu diggante ñu def ko gis nañ ne sax xew yi am na waaye itam bu ñu dee dem ci xew ka nga xam ne day xew-xew mi na fexe daal ba si bu nu dendoo taabal ba na soroyante bu ko defee ñu mën a toog rek waxtaan ndéem jàmm la ñuy ñaan daal yal na nu yàlla dolli jàmm ajaratu Linguère maa ngi kontaan bu baax partager encore une fois le plateau wallaay ñu ngi am mbégte bu baax a baax xew yi sax di daa mën a ñàkk ndaxte xam naa ne moom loo def lu nekk rek mu jig la daa fekk nga tal ko ku ko talut doo xew di mbaa du moom lañ naan njëriñ loo fekke waaw dañ koy ajaat nañ ajaat xew yi ba xam lii duggaat nii fu mu jëm wax nga dëgg ndaxte li nga wax sànq rek dina màtteeg du màtte moom boo ko yóbbantee sa baaraam ma wax la fi barki dem ne la wóolu sa ginnaaw comme ci taxaraat ci sa cere itam xarit bu siim jotee nga ñaani say nawle nañu ajaat sees yi dëgg jamono day am fu mu toll la mu laaj rek ngay fekki boo bëggee am jàmm te muy dëgg kon dañuy doon nañ daan dooreeti ne jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar yi tey ëllëg sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore di ziar mbooleem kilifa diine kilifa aday di ñaanal sunu maam sunu soppe ba maam Cheikh Tidiane Al Maktoum yàlla yokku leeram taasum ci barkeem Serigne Mountakha moom Cheikh Mouhamadou Bassirou yàlla na yem bi woyof lool ci kawam ak mbooleem sunu xalif généraux yi di ñaanal itam Baye Abdoulaye Thiaw Laye mu yàgg fi lool waaye noonu la ñuy ñaanalee yaay diggéen mu dëkk ak soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme li nga wax rek dañ ciy toftal suñu jaale mbooleem famille Mbuub bi yëpp ñu ngi leen di jaale famille Ndour bi yëpp ñu ngi leen di jaale Fatou Kiné ak Mia ñu ngi leen di jaale ñoom itam wax dëgg yàlla am dem ñu seedeel la sa ginnaaw seede bu rafet dafa jar liggéey ba dee li may wax rek voyage booy dem te doo yóbbu bagage à main freetal boo demee fekk fa loo mën a jëfandikoo ndax kenn ku ci nekk kat buñ la tegee ci buntu paxum bàmmeel di nga ne sama borom teeg maa bàyyi ma delluwaat 5 minutes defaat lu baax soog a ñëw kon bi nga ci tollee te mën ko def ko ndaxte baax dëkk ca moo gën jéem ko tey tëli ko suba bàyyi ko naan baax dafa metti baax mettiwul de day alali sunu borom ndax daa amul daray payu bon kon nañu baax ba dee rek moo gën ci ñun jërëjëf Diop kontaan nañu monsieur Bara l'Africain tàmm naa rek saa bu dikkee ma ni ko Diop maa ngi lay nuyu lool te Diop dégg naa Diop bi sax faf doo ko bañ waaw du ma ko bañ ndax sama maam El Hadj Bara Diop comme moo ma yar jàngal ma mun ma ko bañ dëgg la waaw ñi ngi waxaat asalaamaaleykum di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan
télévision Futurs Médias ak fépp fu ñu mën a nekk ci àddina bi rawatina mbokk immigré yi nekk si àll bi ak fépp fu ñu mën a nekk ci diaspora bi di nuyu waa altu ndàngal ma bu baax a baax di teg suñu njaal rek ci sa njaal di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana amiin yàlla di ñaanal ñëpp ñi mu fa fekk ak ñëpp ñi ko fa fekk yàlla xare leen àjjana te liñ fi bàyyi yàlla teg ci loxo waaw te di wax ne rek Sénégal moom ñun ñëpp a ko bokk lu baax dafa am solo Serigne Saliou daf koy wax Serigne Saliou nee na boo gisee jëfi nit nee na du dara ci jëfi suñu borom moo tax neen bu ko yàlla nangoo rek nit ki xeeb ko dëgg moo tax boo defee lu baax da nga koy xeeb pour defaat leneen lu baax bu fekkee yàlla nangu na ko bu ko yàlla nanguwul nag da ngay naw li nga def foog na li nga def lu ne la moo tax nañuy ñaan rek li ñuy def lu mu tuuti yàlla nangul ñu ko di nuyu sama ñaari yaay yi di leen ñaanal yàlla defal leen sutur ak wér-gu-yaram ak gudd fan à travers ñoom it ñu nuyu yaay yi ci àddina bi yëpp c'est vrai di leen mango ku jërëjëf ku wax nag enseignement wax dëgg yàlla wax éducation faaw di nga fi woo directeur d'école yi ñu ñëw wuy suñu ñoom bu ñu ñëwee rek dafa am leeral yoo xam ne dañu koy indi ndax itam ñoom ñoo yor ndaw yi macha allah monsieur Cheikh Thiam la ñu fi invité muy directeur de l'école Casa España bi nekk ca Maris président du collectif des directeurs de l'IEF et moom itam mu nekk secrétaire général national du syndicat des enseignants patriotes du Sénégal xanaa kon invitation bi mat na Thiam bismillah. jërëjëf maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di kontaan ci invitation bi di jaale ki ñu bokk ndax yaakaar naa ne Sénégal ñëpp ay mbokk lañ di ñaan yàlla xare ko arjana di ko jaale borom télévision bi di ko jaale ay mbokkam di ko jaale yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ak ñoom alors donc di kontaan ci invitation bi parce que thème bi nga woote tey dafa nekk lu soxal je crois que Sénégal yëpp ndax focus sur l'éducation waaw parce que képp koo xam ne rek ab mag nga parent d'élève nga am nga xale buy jàng ci école donc bu ñuy waxtaane école yaakaar naa ne Sénégal yëpp lañ nar a waxtaanal di ñaan yàlla liñ nar a wax fii vraiment dugg ci nopp yu wér nit ñi dégg ko mën ko jëfe et que vraiment mbas mi ñuy ñaan yàlla mu jële ko fi amiin du mu gën a gaawe et di tegaat aussi sama sœur li mu wax parce que nag quand même li ñu naan mieux vaut prévenir que guérir donc comme xam nañ ne affaire bi deuxième vague bi ñaa ngi xalaat ne dugg na bon nañu vraiment jëlaat suñuy mesures vraiment mën a respecter vraiment les mesures barrières ba nga xam ne vraiment feebar bi dañ ko mën a jële suñu réew ndax vraiment attanuñu ko attanuñu ko économie bi attanu ko kenn attanu ko ñaan yàlla daal vraiment li ñuy wax fii nekk vraiment lu jëriñ waa réew mi. dama daan dégg ñuy ñan la séeréer yee ko wax caaxaan faaxe. wala waaw caaxaan faaxe man séeréer la. gis nga de. waaw caaxaan faaxe. waaw caaxaan baaxul. waaw caaxaan biree goj. loolu la séeréer wax. caaxaan biree goj. caaxaan biree goj. waaw cela veut dire signal. waaw caaxaan mënu ko rat. kon daal corona bi balaa mu ñëw mën nañu fexe rek mën ko ñaan yàlla mu jóge ci àdduna bi yëpp bu ma déggee kuy ne mu jóge Sénégal déedéet Sénégal xam ngeen jamonoy mondialisation la ñu nekk frontières yi dañ ko ubbi demalanteeg dikkalante bi bare lool macha allah te benn dëkk képp mënalul boppam dara kon faaw nuy demalante nañu ñaanal itam sénégalais de l'extérieur yi ñaanal yeneen dëkk yi nga xam ne lu ci mel ni fële ca Amérique gis nañu ñu ngi koy liir ñu naan ñu 3000 morts bu ñu toog mukk ne foofu dong la mën a am ñun itam nañu jël suñuy matuwaay bu baax a baax a baax a baax ndax corona du caaxaan monsieur Thiam dañuy kontaan loolu ci invité la man damay fàttali jamonoy vacataire wala volontaire ban la ci woon volontaire yi volontaire am na aile de dinde amoon na fi. waaw vacataire amoon na fi. loolu yëpp kon juumuma de. waaw loolu yëpp jaar na fi. fuñ ci toll saa si tembe. bon loolu amatul. vraiment système bi réglé na problème boobu. éducation nationale ministre jël lañ fa loolu. léegi moom on parle plus de volontaire. on parle plus de vacataire. ndax da ngay def concours nga admis ñu yóbbu la ci centre de formation yi formé la doog la affecté. loolu moo am léegi. niveau formateur yi à présent naka nga ko gis. yokk nañ ko. bu njëkk boo amoon BFEM ci lañ mënoon nga dem nekk instituteur léegi il faut nga am bac obligatoirement pour nga mën a def concours bi te concours bi léegi dañ ko def ñaari pàcc dafa am une première partie éliminatoire nga xam ne dañ lay càmbar ci dictée xool ndax yow vraiment da nga mën a jàngal xale yi ndax mënoo di jàngal ay xale yi di def faute. waaw léegi boo jàllee partie boobu
nga defaat beneen partie écrite boo xam ne aussi dañ lay càmbaraat xool ci mathématique xool ci géographie xool ci SVT ñu càmbaraal la ci loolu ñu wàññiwaat ña ca jàll doog a ñëw nag jàkkaarloo ak ay kàngam ay inspecteur ay directeur yoo xam ne xam nañ njàngale ñu entretien ñu jàkkaarloo ak yow laaj la poser la ay question ci boo paree ñetti yooyu yëpp nag ci la ñuy doog a proclamer résultat yi moo tax concours bu métti la ak mën naa wax ne sax fi mu ne nii mooy concours gi gën a mi jafe Sénégal présentement très bien wax ji leer na ñun tam dañu lire Casa España au Maris xanaa da ngeen nekk en partenariat ak ay espagnol wala tur bi fu mu jóge waaw Casa España comme c'est la case de l'Espagne waaw parce que espagnol yi ñoom ñoo nekkoon suñu partenaire donc c'est une création de la ville de Dakar moom moo contracté woon defoon benn nan laa ko mën a waxee ci wolof moom moo jàppante woon ak waa fédération espagnole de basket alors ñu ubbi woon école bi bu ñu koy ubbi vraiment objectif bi moo doon dimbale nit ñi nga xam ne ay néew si doole lañ ñu dimbale leen ci école bi alors bi ñuy créé école boobu sax mun naa wax ne secrétaire généralu bi nga xam ne moo nekk léegi ministère éducation nationale Khady Diop Mbodj instant boobu moo newoon IEF de Grand Dakar moom moo ubbi école boobu et wax dëgg fa yàlla macha allah bañ ko ubbee ba léegi amaguñu moins de 98% de réussite au CFE et l'école a été créée en 2012 jusqu'à présent. privé la wala public. public la fa laa la doon joxe kàddu soxna Linguère macha allah ndax ñun itam lu ñu mën ci dooleel école publique daal danañ ko def ne doole yemul bu ñëpp foog ne ñëpp a mën a dem dans les privés ñu ngi nuyu itam ñi nekk ci secteur boobu bu baax a baax di nuyu Ndoye Bane ndax moom itam dañu ko chargé saa su ne mu dem di ñu cueilliral invité yi bu baax a baax ndax moom ku ko xam rek xam ne moom itam macha allah du nelaw guddi du nelaw bëccëg Linguère xam nga li ñuy wax jënax day bari ay pax métier moo yëkkati rek ndooy am na ca mbir ndooy amul école classe la am bu absenté baaraatee jàngale léeg-léeg moom policier yi ma tuddee ko Mor Ndaje dafa am na te ni yëpp su am na kii itam nu mu tudd ubbi na benn assurance itam moom mi waaw booba dallu Ndakaaroo fa ne passe-partout moo fa nekk ubbi na itam ci catu ko nga toog nii maanaam ubbi na itam benn baraak fële en face Nadura waaw liimal ko yi mu am sëriñu tariyaax la liimal ko waaw liimal ko yi nañ ko catu papa ñi ngi lay ma nga taxaw fam taxaw dañu wax lu bon papa ñi ngi lay dalal bu baax a baax di ziar mboolem directeur école yëpp ñu ngi leen di ziar ndax yéen damay wax ma ne ay waajur ngeen ay papa ngeen balaa dara di xew Eva ubbee lu am solo mooy que dañoo toll ci dooleel école publique bi école publique bi doole ji dafay warta jóg ndax li tax mooy ñi ñu yor tey ñoom ñoo leen def li mu leen def tey ko amul yaay da ngay nàmp maam te benn bëñ day fonk te weex wallaahi nit ki day fonk li mu am ndaxte boo nekkee ci réew moo xamante ne nii am bi demeewu fi noonu ba pare nga nekk ci réew moo xam ne moor nibbal dafay dee ñu suul ko armeeli ñàkk yërmande mu dekkee bàmmeelu ku la ñeedu la dolli mooy que ñëpp seen loxo jotul seen ginnaaw ñëpp a bëgg a mat litre te faaw walaat am ndax kiy togg kilo ceeb a tax kon école publique bi dañ ko war a dooleel ndaxte dafa am loo xam ne charte yoo xamante ne dañ ko teg ci njaboot gi mooy dañoo war a jàng dañoo war a faju yar bi soog a ñëw ci biir kër yi kon ñooñu dañ leen a war a dooleel ki am nag dooley jël doomam yóbbu ko ca privé ba kooku moom la engagé ndax xëy na la muy wër foofa la nekk wala dooley poche am egg na fa mais jàng dafay loo xam ne dafay yell ci bépp doomu aadama bu juddoo ci am réew ma jox ko kon dooleel école publique yi lu am farata la waaye yéen directeurs yi may laaj lan moo utale directeur u démb ya ak directeur u tey ndax directeur u démb ya ay bàyyi lan woon am na nag ci directeur u tey waaye am na ci ñu doy waar directeur u démb yi daan la topp ba sa biir kër daan nañ xamanteeg say waajur di dem ak a ñëw mais ma di leen masaw ci benn côté ndax yéen da ngeen a yor ay xale yoo xamante ne doon architecture ay xale 3C ngeen yore xale yi coupable nan capable nan criminel nan wallaahi NST bi ñaata C la ñetti C la ñetti C waaw mais après kon xale yi 3C waaye nag xale bu ci yorati 3C na la wóor ne 5910 mooy nekk sa résultat gu ma di 5910 mooy nekk sa résultat xale bu ci coupable ci capable criminel waaw jël NST imposé ko ka lay jàngal NST note sexuellement transmissible waaw xam na li may wax ba tey ci école yi élèves yi tey ci élèves yi rek laay dal tey boo ca jógee 5910 mooy nekk sa résultat mooy nekk sa suufu kaye baara maanaam 5 mois wu relation 9 mois wu grossesse 1 enfant 0 père
subhanallah yal nañ ci yàlla musal xale yi yal nañu gën a jubal seen taxawaay ne daf cay am solo lool macha allah. mami Linguère yow itam Ndiaye ma jox la kàddu gi. waaw fi mami daaneel rek lay jëlee parce que dafay laaj suñu papa bi mu ne ko lan moo wuutale directeur yu njëkk yi ak yu léegi yi. mais yu njëkk yi dama il est pas vieux. voilà bu njëkk dama jàpp ne. il est pas vieux il faut le dire mais noonu la màggat na. voilà man damay ne monsieur. voilà bu njëkk dama jàpp ne dañu amoon ay éducateurs. waaw mais ren dañu am ay enseignants tout court. léegi nag lan mooy différence su éducation ak enseignement lan moo leen différencier parce que bu njëkk. différence su éducation ak enseignement. waaw parce que. am na lu leen différencier moom dina ci ñëw. léegi nag bu njëkk da ngay gis ne ku dem école privée gàcce la woon mooy ci redoubler ba xamul dara ñu dàq ko. dugal ko école privée pour mu dabewaat nilaar yi ñoo fa doon dem. mais léegi ku fa dem. foofu de kon ñoom Charles Faye daawuñu fa dem. xam nga ñoom grand Charles Faye. Charles Faye man mel ni ci kër ma jël ko. Charles ñooñu daawuñu dem. nilaar a ko yóbboon école allo. allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si na nga def. ñu ngi fii ñu ngi sant yàlla. man de Eva Tra laay waxal. waaw man la. waaw man de dama amoon benn contribution te li ngeen di wax ni. ay ca bismillah. waaw ndax ñun dañu yàgg a def EFI bi. mais boobu c'était pas xam nga rek affaire bi sérieux woon boo xamul woon kenn doo jàll. léegi nag dem nañ ba mu sérieux ñu indi critère d'âge finalement nous. ñu ngi nii ñu teg ñu de côté te yàgg nañ see bëgg a dugg mënuñ fexe ba dugg si ñun loolu mooy suñu problème. mu ne. allo. waa nee na concours bu mu doon def jàll na. aywa bismillah. waaw ma ne. waaw. ñun dañ doon def toujours dañ doon def sous le régime Wade dañ doon def EFI bi. sous le régime de Wade mais doo dem mu metti lool. ñu nekk ci nekk ba tey Macky Sall ñëw mu sérieux mais dañoo am problème bu ngeen ñuy dégg ndax dañoo indi critère d'âge léegi mënatuñ cee bokk. d'accord. yaa ngi may dégg. waaw. boo mënee sol jàngale mu nekk ñu bëgg ko lool. boo mënee mais malheureusement indi nañ critère d'âge mënatuñ dugg léegi ci crème bi. critère d'âge bi lay wax ci crème bi. très bien directeur loolu suñu jaxle ñun. très bien baax na waaw. waaw li mu laajte c'est vrai ah am na solo trop. ñu ngi koy remercier bu baax mais xam nga aussi éducation nationale du ma sax éducation nationale constitution au Sénégal moom moo wax âge bi nga war a am pour mën a nekk fonctionnaire donc yow boo demee ba am passé 35 ans mënatuloo def concours crème bi loolu ay texte la. donc loolu nekkut ne éducation nationale moo ko instauré mais loo xam ne la c'est au niveau de la constitution du Sénégal donc yow bu fekkente ne def nga concours bi plusieurs fois admis woo fekk par la suite nag âge bi dab la ah wax dëgg fa yàlla li nga mën a def rek waaw boo âgé nga li ma la mën a conseiller rek mooy comme yow am nga say diplôme bu mën a defi enseignement te bëgg nga enseignement nekkul public bi rek moo am nga droit dem def autorisation d'enseigner dem def demande bi déposer ko ci fi nga dëkk IEF ba nga dëkk nga dem déposer foofu autorisation d'enseigner buñ la ko signaler nga dem wuti école privée dem jàngale ji te ci biir jàngale boobu ngay jàngale su fekkee yaa ngi jàngale am nga droit ci biir jàngale boobu donte nekkuloo fonctionnaire nga def li ñu naan CEAP mooy certificat élémentaire d'aptitude pédagogique ak CAP certificat d'aptitude pédagogique boo ci am bu fekkente ne dem nga déposer ci recrutement yooyu ñuy def au niveau de la fonction publique fekk am nga diplôme boobu bu fekkee sa wërsëg nekk na ci danañ la recruter nga dem jàngale ji comme fonctionnaire mais su boobaa aussi na nga xam ne su boobaa décisionnaire ngay doon cela veut dire nekk fonctionnaire décisionnaire ngay doon ci lañ lay jëlee donc loolu la daal mais âge bi nag moom wax dëgg fa yàlla genre prestataire ngay doon daal waaw mais décisionnaire ngay doon parce que xam nga loo gis aussi dafa am âge limite bu nekkutoon loolu bon du affaire bi du mën a réglé wu parce que mënuñ wax ne rek boo demee bu am 40 ans sax war nga mën a def concours pour nekk jàngalekat loolu mënu la nekk donc âge bi
vraiment fi lañ ko fekk c'est la constitution c'est réew mi moo ko dogal ne at yii nga war a am pour mën a def concours tel boo ko passé dootoo ko def donc boo jëlee ENAM boo defee cycle A wala cycle B ñetti cartouche nga ci am boo defee ñetti cartouche yi ba mu jeex mënatoo ko def donc loolu ay réglementation yu teg la nit mënu ci dara donc xëy na nag li muy ñaan noonu xëy na autorité ñu ngi lay dëgg pour ñu xool xool nan la ñuy def vraiment pour yokkaat peut-être âge bi. dafa mel ni tam enseignement virus la dafay cof nit ki daal dëkk ci moom mu ne moom enseignement rek moo ko neex. waaw xam nga wax na sànq ne lan mooy différence su directeur yu njëkk ya ak directeur yi léegi. amul différence éducation ak. am na éducation ak enseignement yooyu yëpp laaj na la ko ay dama jàpp ne. il faut ngeen xam aussi que réew mi moom mooy dox. nit ñi di dox di ànd ak moom. bu njëkk man par exemple man sama premier salaire. 80 000 la woon. am na ñoo xam ne moins de ça. c'est vrai xale yi léegi bu ñuy démarrer ak éducation nationale ils démarrent avec presque 200 000. c'est vrai. bon xam nga ne ñoom ndiiroo ñak ñun léegi nag dafa am ñaari ci am na ñoo xam ne dañuy dem ci éducation nationale dugg ci njàngale bi par vocation da nga koy bëgg ci sa xol parce que njàngale ci xol la bu fekkee yow bëggoo njàngale ci xol même boo nekkee jàngalekat bu ma la jàngalee doo xam dara parce que c'est le cœur ça sort du cœur il faut que sa xol yéwén sa xol rafet pour nga mën a jàngal nit ki mu mokkal loolu mooy différence su jàngalekat yi. générosité am na daal ñu wax ci enseignant la fekk baax saa moom bu sox sonn ku la daq a jàngale moo la gën a généreux. c'est vrai. saa moom partager le savoir da lay jàngal yar la. léegi nag éducateur waaw da lay jàngal yar la. waaye aussi dafa am loo xam ne il faut que ñu reprocher ko parents yi. parce que loolu aussi constitution bi ko moo ne dañoo bind ñoom ñoo xaatim ne le châtiment corporel est formellement interdit. parce que aussi lépp lu ñuy def éducation nationale dafa am lu mu tënk. vraiment ànd ko nit ñi ñu koy def bu fekkente ne bu njëkk yow mënoon nga génn gis xale muy def dara nga caw ko léegi génnal nga def ko da nga dajeeg doomu jaambur mu def lu mu war a def nga caw ko da ngay toog ba gendarmerie ñëw jël si la tegal baaraam foofu directeur gis nañu ay xale mi ngi ree xëy na xam na sax ñoom ay pédagogue la nu balaa ngaa wax jiitu nañ la am na xale yoo xam ne tey ñu ngi ci seen classe yi mais dañuy ñàkk concentration parce que dañu ragal torop ki nga xam ne moo leen di jàngal est-ce que boobu xeetu ragal tam dana tax xale bi mën a suivre. waaw li ma la mën a wax foofu. waaw mooy bu fekkente ne yow jàngalekat nga xale bu la ragalee du jàng. te d'ailleurs naa la wax leen bés boo fekkee jàngalekat muy yore yar lu bari. jàppal ne mënul jàngale. ku mënul jàngale pédagogie des na mënul jàngale dégg soxlawul yar. ay clin d'œil lay def këcc la ci boppam ba nga dugg ko. il n'a pas besoin de cravache pour t'enseigner. macha allah ku mën a jàngale. soxlawul cravache. dana la jàngal ba nga mokkal te du jege cravache. bu fare nag jàngale yi aussi niveau yi aussi daf ci am solo. parce que aussi yow bu fekkee da ngay jàngale te dominer woo li ngay jàngale alors. mais kon nangu nga ne dugg bi par défaut bokk na ci li sonal léegi éducation. mais moo tax beneen bi ci des itam jàppoo ne est-ce que ñàkk bàccal bi. déedéet ndax xam nga xam-xam tamit mënee su ko maye góorgóorlu jàng koy joxe. déedéet dóor bi te xale yi nafaratunu. dóor bi du solution. dóore bi du solution. solution bi yëpp mooy liñ commencé li ministère bi commencé ministère bi léegi nee naa la concours bi léegi nekkatu lu ñuy corxee. waaw yow léegi moom da ngay am niveau. wala nga bàyyi. amuloo niveau da nga ko def 1000 fois. loolu moo indi li kii wax léegi ne léegi âgé na nan la ñuy def pour yokk âge bi parce que da ngay gis ku ko def 10 fois du jàll. wala nga def 10 fois boo demee ba entretien ñu téye la. léegi ki def 10 fois jàllul su forcé ndax dina mën a former parce que système bi teel na koo ne mënoo. waaw xam nga concours aussi tant que yow âge bi ñu wax ne mooy âge limite bi. tant que waxuñ âge limite bi yow passé nga ko. d'accord am nga droit def sa droit la kenn mun la ko tere. dëgg la léegi ngay def mun nga admis boo admis nag alors nga dem def sa formation tu es formé après maintenant formation bi day continuer parce que man bi may génn maa ngi génn ci centre yu ñuy wax CFPP. donc ñun CFPP lañ génne. bi ñu génnee CFPP ñu affecté ñu. mais formation bi day continuer. dañ lay continuer formation continue bi. am na ci cellules yeeg am na ci lépp. ma ngoog soxna Fatima Diallo ñu ngi koy nuyu tey moom moo nekk à la réalisation ak ñoom Babacar Bey am oui allo.
allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Adja na ngeen def. sant yàlla bu baax kontaan ci sa woote. ma bëggoon participer seen émission bi. ñu ngi lay déglu bu baax. waaye maa ngi woote bitim réew. naka ngeen def foofu. En fait, c'est juste pour rebondir sur ce que le monsieur disait tout à l'heure là. oui. man dama doon jàng bi may àggee ba classe CM2. waaw allo. allo ñu ngi lay dégg parfaitement. ñu am benn enseignant, ça veut dire en fait il a détruit mon esprit quoi parce que j'avais tellement peur de lui que je ne partais pas en cours. Tu vois. C'est pas moi qui l'ai dit. Allez-y. J'étais obligé de faire l'école buissonnière de la 6e jusqu'en CM2. J'étais un élève très brillant, mais arrivé en CM2, j'ai croisé ce monsieur. Il a détruit mon esprit totalement. J'ai abandonné les études. J'étais obligé d'aller en école privée. Et Allah. Je ne suis pas allé en école privée parce que j'étais nul, mais parce que j'avais peur de l'enseignant qui était en face de moi. C'est vrai. Ouais, c'est juste pour rebondir sur ça. Et c'est dommage. Jusqu'à présent, je pense à ça m'a tellement frustré jusqu'à... J'ai abandonné, j'étais au lycée Limamoulaye, j'ai abandonné les études parce que je suis parti à l'étranger, maintenant je vis à l'étranger. Donc loolu moo lay won ne éducation nationale ñu ci nekk noonu la. Merci. Ndeysaan. Merci beaucoup. Merci beaucoup parce que man. dund naa ko je le vis dama gis koo xam ne doom ji dafa ñëw ne ko maman réellement j'ai peur de maîtresse. man ne dinaa dem ca école boobu donte du man la fa sama doom nekk. mais doomu koo xam ne dama ko xam. mu ne moom elle est gênée. munul dem man ne dinaa dem de manière subtile. waxtaan ak institutrice bi. maa ko gis. waaw xam nga aussi éducation nationale rek na la lépp. parce que ci texte yi éducation nationale teg. dafa bind clairement ne le châtiment corporel est formellement interdit à l'école. loolu dafa leer. c'est-à-dire que nag am na loo xam ne nag rôle directeur ba la. parce que man su ma nekkee directeur école bi. bu fekkente ne man dama war a am samay bët. ci samay enseignants. ca nañ seen comportement par rapport aux enfants. loolu d'abord mooy premier truc bi. léegi nag leneen la ca tegu nag mooy yow ci sa bopp yow directeur mais le directeur c'est la personne morale de l'école. man bu ma toogee suma bureau wala du ma sax toog suma bureau. parce que loolu moom il faut l'éviter. mais boo génnee bu fekkee da nga dégg jooyu xale boo déggee jooyu xale nga dem. directeur est sollicité aujourd'hui ñëpp a ngi woote. asalaamaaleykum. allo maaleykum salaam. bisimilah ñu ngi lay déglu ci waree. waaw soxna si na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. nag. waree Dakar ñëpp a ngi ci jàmm. ñëpp a ngi ci jàmm macha allah. alhamdulilah waaw maa ngi doon suivre léegi émission bi. waaw. ngeen di wax par rapport ak bon différence entre éducateur enseignant ainsi de suite ak aussi di wax surtout par rapport à dans le passé. surtout ñi nga xam ne dañoo doon ragal seen enseignants yi quoi. loolu moom bon peut-être affaire bu am la. et ensuite maa ngi rafetlu bu baax plateau bi vraiment. bon affaire bu am la parce que moi je suis dans le Fouta. oui mais lorsque bi ñuy def en classe de CM2 boobu dañoo doon organiser ay tamaguddi ak yooyu quoi. waaw bon des kii de lutte. ay danse de lutte ak yooyu. waaw entre dëkk ak dëkk mais on était obligé ñi nga xam ne ñoo doon def CM2 war a def ay combat il fallait ñu dem ba ci maître bi ñoom seen parents yi dem ba ci maître bi. daal di koy tàggu pour ñu mun a bàyyi ñooñu dem defi combat sinon moom ensuite directeur d'école bi day ñëw taxaw di seet élèves yi di leen compter di bind seen tur le lendemain matin. boo taseeg moom biir école dee nga. wala day dugg ci classe sax dóor ñëpp ba jàpp seen kii quoi. waaw. maintenant nag mais peut-être loolu c'était dans le passé. parce que il fallait bon enseignant bi imposer wane ni moom am na une certaine autorité. ak yooyu pour aussi xale yi mën a jàng boo doon yónni sa doom sax bu taseeg enseignant bi day daw làqatu. mais là loolu aussi ça a beaucoup servi parce que boobu peut-être pédagogiquement ak kii boobu la nit ñi gënoon taxaw ak kii quoi. mais léegi instant bi ñu wax ak moom les données ont changé les réalités ont changé. c'est vrai. léegi day gis enseignant boo xam ne day yenn ak élèves yi day guddi sax day dem kër élèves yi toog di waxtaan ak moom ak yooyu. ànd ak ñoom di demee AP ak yooyu. mais aussi
fële bi ma amee avantage mooy dans le passé. mais gën a rapprocher élèves bi aussi des fois day am ay inconvénients. am nañ inconvénients yu si nekk parce que tout simplement léegi li ngay gis yëpp mooy élève bi wàcc war a ñibbi këram noo dem seeti enseignant bi ak yooyu ba leneen ak leneen ak leneen dugg si. sa thème bi ça intéresse les gens. Oui vraiment te maa ngi jot ay réaction yu bare yoo xam ne bien ay question la yu ñu leen di poser. day dellu si fi ma nekkoon rek. ñu ngi wax li am souvent ci école yi. te ñu koy wax ne enseignant bi moo ko def. am benn nag doyen dans l'enseignement bu ma mus a wax mu ne moom pour moom am élève nga bëgg jël soxna jàngal nit ki mu pare jàngam nga jël ko soxna dara new ci. nee na waaye dugg ci vie wu nit ki yàq ko def ca lañ la santul kooku déli la. waaw loolu noonu la ko waxee woon. très bien ñu bàyyi la kàddu gi ñoom posé nañu seen ay questions waaw mooy li may wax rek c'est-à-dire enseignement bi. bu njëkk mun naa wax ne ni ñu jëlee woon enseignement dafa évoluer nag aussi parce que bu njëkk boo jëlee modèle enseignement yi bu njëkk c'était le modèle transmissif. xam nga am na yoo xam ne bëgguma ci dugg ndax c'est pédagogie la. le modèle transmissif mooy man maa yor xam-xam bi man rek a xam yow xamoo dara. yow da ngay toog déglu man wax ngay déglu. nga enregistré alors suba nga ñëw. fëggaat nañ la de. dañ ma fëgg très bien ay ca dugg leen. salaamaaleykum. allo. aleykum salaam wa rahmatullah. bisimilah. waaw suñu soxna si na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. mais na ngeen def. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ci émission bi. jërëjëf yow rek la ñuy déglu. dafa am foo xam ne nag dafa am sa invité dafa am foo xam ne fu mu wax nag man ànduma ci quoi. ah bon. waaw mooy gis nga jàngalekat. dafa am ñetti façon xale yoo xam ne moom la war a seetlu ci classe bi. ñetti façon xale. ayca. li nga xale bi dañ ko war a bëri sinon du jàng. beneen xale bi soo ko dóoree dara dugg ci bopp. beneen xale bi nag da nga koy xel di neexal. kii da ngay dóor kii da ngay neexal. bu nee jàngalekat buy dóoree dafa nekk koo xam ne xamul dara kooku ba mu ci erreur boobu. très bien moom dem na balaa maa dem ci Ndiaye. waaw li mu wax c'est-à-dire li mu wax. mooy pour moom dafa bëgg ne sunu doom yi c'est-à-dire léeg-léeg à la maison. kii da ngay chicoté kii nga ray kii nga jaay. c'est-à-dire moom xam nga sànq dama wax ne bu fekkee tu es pédagogue. t'as pas besoin de cravache. man loolu laa wax dama bëgg mu leer li mu ko wax. dama ko def bu fekkee yow tu es pédagogue. wax dëgg fa yàlla soxla woo cravache. ndax man su fekkente ne man maa nekk tableau di jàngale. maa nekk tableau di jàngale. bu fekkente ne man am naa pédagogie. classe bi bu ñu nekkee 50. su ma defee leçon bi ba pare. ñaar ou ñett ou ñeent ñoom ñoo dul comprendre. te bu fekkee je suis pédagogue. ñaar ou ñeent yooyu nga xam ne ñoom ñoo comprendre am na lu ñuy wax la pédagogie différenciée war naa ne mën a jël. loolu moo doon waral à l'époque quand vous finissiez ngeen pare taxaw ne ani élèves yi comprendre ñu yëkkati loxo ngeen beraat leen. mais c'est ça. ah d'accord parce que loolu mooy rôle enseignant. c'est-à-dire rôle enseignant mooy soo defee leçon bi. mënoo def leçon ñëpp comprendre. wax dëgg fa yàlla loolu mënut a nekk. waaye nag soo paree leçon bi. da nga def say exercice yow am nga possibilité natt kan moo comprendre ak comprendre nga jël say kay devoir yóbbu sa kër. jël sa carnet de notes sa wet. oui. maa ngi corriger Sidi. corriger naa gis naa ni Sidi comprendre ma noté ni Sidi de comprendre def mooy groupe de besoin ñii comprendre nañ xam naa ne ñii comprendre nañ ñii comprendre uñu. ñii ñoom ñoo comprendre tuuti léegi nag su ma dellusee nag. sama devoir mooy xool nag ñi comprendre na lay def nag. Maodo salaamaaleykum. aleykum salaam. mbokk mi ñu ngi kontaan ci sa woote. soxna si na ngeen def. sant yàlla bu baax macha allah. maa ngi tudd Morkan Ndiaye di woote réseau de Tamba dëkk bu ñuy wax Koumpentoum. Ndiaye Diatta bisimilah. waaw di bëgg a participer ci émission bu am solo bi rek. ñu ngi lay déglu. vraiment ak borom xam-xam yi ngeen invité foofu. ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam. di wax ne réew moom bu bëggee dem
yaakaar naa yi émission yi lañ war di créer chaque instant parce que xale yi di ci gis seen bopp. moo gën émission yoo xam ne ay caaxaan ak ay lépp lu fen yu demee noonu. moo taxoon ma ne tey naa dugg si. macha allah. allo. allo ñu ngi lay déglu ñu ngi lay déglu. parce que am na solo trop. jërëjëf jërëjëf. man nag benn contribution rek bëggoon a indi ci wàllu dóor yeeg yooyu. waaw. man dama élève bi am na fu nga xam ne bu fa tollee day aajowoo yar daal ko léeg-léeg parce que tamit boo gisee élève am na benn waay bu dugg sànq ne. dafa am benn élève am bu nga xam ne su dee day dem ci làmb ja su gisee muy dem làmb. day daw wala day nëbbatu affaire yu demee noonu. waaw. donc yaakaar naa ne loolu su dee day ñëwaat day gën baax parce que tamit da ngay seetaan tey ay làmb wala ay par exemple wàllu musique ak ay fecc ñi ciy wane ay xale yoo xam ne dañ lay wax ne ñun ci fecc ci élève lañ jaar am fa classe sàngam laa bàyyee. waaw ak et cetera mais yooyu noonu su doon mu ngi ñëwaat ba léegi nii élèves yooyu noonu dinañ leen mën a cadrer ba nga xam ne duñu am sax jotu dem ci ay làmb wala dem ci ay seen di fecc ay woy comme seen petit gàlle ak yeneen yu demee noonu. donc yaakaar naa ne yooyu bu ñu leen indiwaatee njàng bi dinañ ko yóbbuwaat fu nga xam ne dina nekk fi mu nekkoon. am na benn jigéen nag bu duggoon sànq nee na moom dafa nekkoon di dem di def concours crème bi chaque instant. yéen a ngi may dégg non. bu baax ñu ngi koy dégg. waaw dafa nekkoon di def concours crème bi chaque instant mais da doon échoué. waaw. directeur bi tontu ne dañoo aade moo tax état bi mënatu leen a jël comme ñuy war a mën a compétir mais man dama jàpp ne ñooñu am nañ bëgg-bëgg bi comme que xam nga ki nga xam ne dem na demati lu mat 1000 fois comme ni ko directeur bi waxee. kooku am na bëgg-bëgg ci jàngale. c'est vrai. il l'a évoqué d'ailleurs. dem na. wax na ko. ma continuer la nga waxoon. ndax ñu ngi lay déglu ak intérêt bu bare. nee nga na topp am na procédure boo xam ne dana dem ba mujj bi. nu autoriser ko la mu bëgg a def. mu def ko ma tontu la ne la enseignement daal kon virus la boo xam ne day jam nit ki rek. dootul bàyyi enseignement. dinañu ñëw ci yow ñu jox itam baara. mi ñu bokkal plateau bi. xam nga man des fois damay jaaxle. ñu ngi ci parce thème que bu la farataal yow voilà itam. xam nga lu tax des fois damay jaaxle. mooy ñoom ak li mu wax ci formateur ci formation li ñu leen di former. pour ñoom ñu former waate. mais damay gis ne. allo da ngay gis ne tegal loolu ñu gis ki ñuy woo allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. mbokk mi bisimilah. ça va na ngeen def. sant yàlla bu baax macha allah. bon je crois que j'ai un désaccord ak télé bi ak kii bi donc je voulais participer ci émission bi. yow rek la ñuy déglu waaw. waaw léegi parce que man je suis pas d'accord avec le directeur là parce que man j'étais élève bon ñun ñëpp jaar nañ ci élève. d'accord j'ai à peu près 50 et quelques bon léegi ma retraité. mais je crois que système bi ñu doon jàngale avant. système boobu moo gën actuellement li ñuy jàngale nii. parce que en ce moment là on tapait les élèves mais au moins les élèves dañuy jàng. et en plus de ça bon ñun on avait des systèmes yoo xam ne ay temps de par carte yow soo ko gisee. en ce moment là yow tu es obligé jàng pour ñu bañ la temps de par carte. takkal le symbole les symboles que nit ñi di joxe noonu naka tudd les symboles yi ñu doon def ak yooyu. waaw nga doon topp ba seen kër. tu vois pour nga mën a làkk français. parce que dañ la doon fekk sax sa kër ngay làkk wolof ñu jox la symbole bi yow tu es obligé. soo nekkee sa kër da ngay wax français pour en ce moment là pour ñu bañ la kii naka tudd pour ñu bañ la jox symbole bi. ah donc loolu la quoi donc mais actuellement nii même da ngay dem ci école yi sax tu entends les élèves duñu wax dara français même les professeurs pour ñuy jàngale élèves yi en wolof lañ leen di wax donc man je ne comprends pas ce système là actuellement. très bien kooku sax question nga ñu jox bu ñu koy laaj. mën naa intervenir. da ngay intervenir ndax yaay sunu invité d'honneur. baara nga may ko. mais monsieur Thiam di nga dikkaat. parce que aussi am na benn jiixi jaaxa. nu ngi wax ni sooy jàngal nit ki da nga koy jaarale ci langue. nationale. waaw ñeneen ñu ngi wax ni. français bi. mënuñu ko parce que ñoom Eva dëgg la dañuy wax ay fautes rek la ñuy def. benn ngi ñuy toog. gis naa koo xam ne benn góor goo xam ne da daan def buy déglu RFI di déglu français facile français simple. ak beneen bi. te ñun itam léeg-léeg di nga bëgg a làkk sax wax loo xam ne yow da nga koy dugal ci làkk bi mais que tu ne comprends pas. yooyu yëpp dafa nekk ay problèmes yu fi nekk. xam nga
xam nga boo déggee ñii li ñuy wax mooy dañuy fàtte ne aussi que le monde a évolué c'est-à-dire par exemple bu njëkk xale doon na ñëw école du mën sax wax du xam sax luy comment t'appelles-tu bu njëkk xale da doon jóge këram du dégg wolof comme man sama mbokk séeréer du dégg wolof du dégg français séeréer rek lay dégg ñëw école waaw fa lay jàngee comment t'appelles-tu fa lay jàngee bonjour et cetera. waaw léegi xale bi dafay ñëw école di làkk tubaabam il faut nit ñu xool ci état bi ñu nekk. xale bi dafay ñëw école xam loo xam ne yow mi koy jàngal xamoo ko. avec ses questions ci benn domaine. ak ay questions. donc xale boobu mënuloo njàngale boobu mënatul nekk comme njàngale bañ doon wax ce n'est plus possible. oui ce n'est plus possible. oui boo seetloo mbas mi bi mu ñëwee. waaw lan la éducation nationale def. créer plateforme apprendre à la maison digitalisation daal di dikk nit ñi enseigner en ligne. oui man mii toog man maa doon def mathématique bi au niveau des classes de CM2. c'est vrai n'est-ce pas. dëgg la donc cela veut dire que donc affaire bi dafa évoluer. waaw léegi nag suñu bëggee nag ñoom ñu dellu si comme li nga xam ne moo nekkoon avant. wax naa sànq ne bu njëkk yow jàngalekat bi yow yaa doon xam xale bi xamul dara. yow yaay ñëw di wax mu lay déglu ba nga pare. xale yi léegi dañu digital xale bi léegi li xew léegi mooy interaction la entre maître bi ak xale bi. waxtaan dikk na. interaction la entre maître bi ak xale bi wareef xumb na. waaw salaamaaleykum directeur xam nga lu ma neex ci enseignant doo ko wax dara ba mu jaaxle tontu la lay ut daf lay jéem a convaincre moo tax ñuy wax ne kuy mer da nga amul nooy convaincre sa interlocuteur macha allah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si bisimilah. waa Eva noo def. sant yàlla rek ak di la kontaanee. maa ngi kontaan loolu ci émission bi. alhamdulilah. di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp Mami Linguère maa ngi lay nuyu sama soppe boobu. maa ngi lay fay. di nuyu Ndoye Ba nag ñooñu ngeen invité. dëgg la. di leen wax ni émission bi am na solo loolu. ndaxte éducation moom dëkk boo bëggee mu avancer il faut que éducation bi baax. man damay jël mais li may wax rek chaque jour man dama bëgg a ñaax parents yi ndax su ma xoolee man fii ma dëkk nii xale yi ci mbedd bi la ñuy fowee da nga ci gis xale bi nga xamante ni que ouverture des classes day jot ay parents am sonn ci inscription bi sonn ci fourniture yi xale bi day dem jàngi école mais su fekkee yow yaa ngi sonn ci fourniture di sonn ci inscription bi te xale bi su wàccee amoo benn suivi ci moom amul sens. kon parents yi la ñuy veiller bu baax ci éducation xale yi. veille bi nag du weer bu dee nga fay école du fourniture bu jeexee nga jënd veille bi mooy tey jii bu xale bi wàccee fexeel ba mu toog ci kër gi réviser ay leçons. vrai fexeel ba mu toog ci kër gi jàng bu njëkk ba da ngay gis élève bu musaan a génn ci mbedd bi taseeg maître am da koy séen rek daw. te léegi nag loolu amatul. léegi da nga ci gis élève boo xamante ni sax day côtoyer ak ay maître am. loolu moo normalul nañuy créer bibliothèque bu njëkk ba da daan am ay bibliothèque yoo xamante ni ki xale yi moo nekkoon seen bibliothèque rose bu ñu wàccee dem nañ ci bibliothèque yi toog ubbi waaw loolu yëpp amatul léegi nag xale bi su fekkee ni ki moom bu wàccee école rek pare na sànni na ay kayam may nga ko moyen bu mu duggee tey ci internet bi wala may nga ko moyen tey bu mu defee naka su dul noonu dëgg la état da ciy am wàll ci éducation mais li ci ëpp ci parents yi la dëgg la de malheureusement on attend tout de l'État. macha allah wax na ko namm nañu bibliothèque rose bibliothèque verte. daan dem ca centre culturel fële ca centre culturel français jël ay livres école bi da daan am bibliothèque. nga xam ne soo ko jëlee yaa ngi sàmm livre bi boo paree nga dem delloo ko. surtout di ngeen dellu si ci lecture. parce que tey li tax doyen yi sax ngeen ëpp ñu niveau yéen da ngeen daan lire lu bare parce que dégg nañ ne lecture boobu ci boppam dafay suqali xale bi mu comprendre beaucoup de choses bàyyi nañ la kaddu. waaw léegi nag Eva nag suñu gone yi ban temps la ñu am pour lire. guitare ak wokkutu kat Jimi Mbaye gën a aay ci guitare dama ne guitare ak wokkutu Jimi Mbaye gën a aay ci guitariste yi gisoo ko mu def ko Bercy. jëlal ki ci ligne. salaamaaleykum tey wa rahmatulah nag monsieur Cheikh Thiam ñëpp la fëgg. allo. sëñ bu baax bi naka nga def. allo. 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 allo salaamaaleykum si la de. maaleykum salaam allo. ajaratu bisimila. allo. allo ñu ngi lay dégg bu baax. allo. allo. allo waxal ñu ngi lay dégg. waxal. c'est dommage amul retour. kooku dem na sama xel dafay dem ci ñoom tànn
Tan Aïcha Diouri jàngalekat yu mag yooyu macha allah. xam nga il faut que nit ñi xam ne. comme kii sànq maa ngi koy dégg mu naan rôle lu parent d'élève moom la indi rôle lu parent. par rapport à l'école. par exemple xoolal mbas mi fi ñu toll nii. ñu ngi naan deuxième vague. pourtant éducation nationale li mu def yëpp li mu war a def yëpp def na ko. parce que école boo dem système de lavage baa ngi taxaw école boo dem am nañ seen thermoflash école boo dem gel yaa nga fa école boo dem am na masque et pourtant boo joxee masque élève mu dem parent bi pour mu jël le temps fóot masque bi sax delloowaat ko xale bi da koy sànni yoonam nekk bu ñëwaatee laaj la masque nga joxaat allo yaa wax dëgg allo oui allo oui salaamaaleykum maaleykum salaam bismillah soxna si na ngeen def ñu ngi sant yàlla bu baax macha allah alhamdulilah maa ngi rafetlu émission bi très bien maa ngi koy rafetlu bu baax di kontaan si ñi ngeen invité allo ñu ngi lay dégg voilà man nag je suis vraiment en phase ak directeur boobu li mu wax d'accord ki nga xam ne moom moo nekkoon di def les mathématiques ci plateforme bi nga xam ne moo nekkoon plateforme éducative bi. c'est vrai déglu naa bu baax li mu wax ma kontaan ci lool. parce que njàngale moom léegi on est passé de ce qu'on appelle l'enseignement dogmatique à un enseignement actif. oui vraiment. L'enseignement dogmatique comme ni mu ko waxee. c'est un enseignement boo xam ne boo xoolee ñaari nit rek la woon. maanaam diggante maître ak élève. jeex na maître bi mooy détenir connaissance bi. transmettre ko élève bi ñëwaat restituer waat la connaissance au maître. c'est vrai. Cet enseignement là est un enseignement maintenant aboli. On est venu à un enseignement boo xam ne c'est un enseignement actif. léegi dañoo wax ne élève bi moom mooy nekk l'artisan de son propre savoir. L'élève doit être l'artisan de son propre savoir. L'artisan de son propre savoir. Comme John Dewey ni mu koy waxee learning by doing l'enfant comprend par l'action. voilà man daal foog naa ne foofu moom. jàngale boobu aussi vraiment njàngale bu am solo la. ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. très bien déglu naa encore beneen nit bu wax par rapport à ce qu'on appelle olof bi ñuy dugal ak langue nationale yi ñuy dugal. waaw loolu innovation bu bees la. on est en phase avec ce qu'on appelle la LPT la lecture pour tous. njàngale la boo xam ne xale bi parce que chaque jour fii ñu koy wax ne benn réew mënut a développé wu si làkk jàmbur. ñu ngi indi suñuy làkk bu ko imposer si école bi mu amaat ñeneen ñu koy kaas kon dina xaw a doy waar nag il faut ñu xam ñun aussi ban école lañ bëgg a am. ak ban citoyen sénégalais lañ bëgg a far. merci beaucoup waaw maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. merci vraiment am na solo. merci kii moom xam na li muy wax. macha allah lu leer la ku wax toujours ci sa bopp jàngalekat la. sama xel dafay dem sax bokk kii war na mën expert. dafay dem ci ñoom doyen Marouba Fall. dem ci ñoom Amadou Lamine Sall. dem ci Senghorien yu mag yooyu macha allah. nga xam ne nga déglu woon leen rek plaisir la vraiment. bu ma la joxee kàddu nga tontu ko damay daal di dem à la régie bismillah. waaw c'est-à-dire li ma bëgg a wax rek mooy daf may fekk c'est li ma doon wax affaire bi moo soppeeku c'est-à-dire bu njëkk comme li mu wax noonu yow enseignant bi yow yaa ne woon lay wax yow yaa am xam-xam bi. nee naa la xale bi day ñëw ak ay xam-xamam léegi. ndax xale bi léegi këram. yow koy na maître bi yow amoo internet xale bi am na internet mu ngi dugg fu ne boo xam ne loo xam ne yow xamuloo ko. yow kooku. bu ñëwee mun loo teew rek ne da nga koy wax ndax mën nga wax sax loo xam ne moom lam xam moo raw loola mën la déedéet donc léegi interaction la loolu moo am. mais fi ma doon waxee sànq mooy parce que comme ci jamono mbas lañ nekk. c'est important ñu wax ci parce que parents yi dañ ci am rôle bu ñu war a jouer parce que éducation nationale bu fekkente ne moom li mu war a def. par rapport ak mbas mi pour xeex ko mu mujj dugg ci école yi mu ngi ko def parents yi dañu war a jàpp ci ginnaaw derrière pour affaire boobu mën a sotti parce que tu sais bu fekkente ne comme li ma doon wax ci problème mu masque yi boo demee ci école yi masque yaa nga fa dañ koy mais man école yi mën nañ à chaque fois ngay jox élève bi masque chaque jour mënul nekk léegi yow bu ñu la joxee ñaar ba ñetti masque yow parent bi yaay fexe bu sàmm masque yooyu comme masque yoo xam ne la yu ñu mën a fóot la joxaat say doom duñ ko def xale bi bu ñëpp see duñ ko laaj sax ndax ana sa masque on vérifie pas ça man fi may interpeller foofu parents yi lay interpeller de telle sorte que ñun ak ñoom ñu mun a xeex pour mbas bi bañ a dugg ci école yi parce que mbas bi bu duggee ci école yi ca kër ya la jëm bu duggee ci école yi sa doom moom moo koy indil doomu keneen moo koy yóbbul pour bañ loolu nag
il faut que parents yi am nu ñu taxawee par rapport ak comme école bi moom li mu war a def na ko taxaw na man pour te li ma exemple bi mu la jox suma école ministre bi bu ñëwoon sax bugg a dugg te takkul mas du dugg. parce que loolu la ñu wax def ñu ne bu kenn dugg ci école bi te takkul mas bu kenn dugg ci école bi te defaluñ la thermoflash boo xool ndax yow cas suspect nga ou pas bañ nañ ko ba école boo gis am na lu ñuy wax comité de veille. école boo gis directeur bi moom mooy président wu comité de veille boobu nga xam ne bu fekkente ne thermoflash nañ ab xale kenn ñaanu ko yàlla. mais mu sentir ne vraiment température bi am na salle d'isolement ci biir école bi. tout de suite école boo gis dañ la ne da ngay créer benn salle boo xam ne boo gisee loo xamul rek nga dugal foofu élève bi woote. man nag dama sax dépassé foofu dama naan parent bi moo mën a dimbale école man sama doom. sentir naa ne yaramam neexul du ma ko bàyyi mu dem école. te loolu noonu la dee amee ba ci les tout petits bu ñu xëyee ñu ne la seen yaram tàng. nga ne ko da ngay daw jàng ak déedéet. waaw bu seen bët amee conjonctivite du ñu dem. c'est pas normal bu ñuy sëkkat du ñu dem. c'est pas normal man dama ne parent bi mu mën a dimbale école. comment sama doom sentir naa ne ci guddi gi yaram yi dañoo tàng su ma xëyee dama koy yóbbu hôpital du ma ko yóbbu école. téléphoné nag école parce que comme jamono bi ñu toll nii jamono mbas la su ma xale sama doom mu ngi sëkkat yaramam tàng na. mën na bañ a sëkkat sax ndax xale yi ñoom ils sont asymptomatiques asymptomatique voilà asymptomatique. donc comme ñoom ils sont asymptomatiques mën nañoo bañ a. sentir loolu mais da nga sentir quand même yaramam tàng tuuti. bu fekkee sentir na ngir yàlla bàyyi ko bu mu dem école. nga dimbale waa école. macha allah. les yeux larmoyants yooyu yëpp ay signes la. ci voilà c'est ça parents yi am nañu rôle bu ëpp bi ils ont un grand rôle à jouer dans cette maladie. moo tax ñu ngi nuyu bu baax a baax pédiatrie ak ñoom. kenn du ñoom docteur Dior Diagne macha allah. pédiatrie man ñëpp ñu dem directement à la régie laaj Fatima Diallo ani waa Kër Aram jàppale fidèle ami de Wareef. très bien ñu ngi remercier bu baax a baax Kër Aram jàppale xam ngeen ne seddaay la ñu nekk comme ni ñu leen koy waxee hydrater le corps daf ci am solo dañuy wax sax naan li xew ci biir xel bi mooy xew ci naka la tête fait le corps. sa biir bopp na lépp baax ba pare. nga defar yaram bi bu ko defee nag nga daal di entamer journée bi ak macha allah góorgóorlu bu bare bare. am na damay dem ci. li mais bala baara di dem laa bëgg mu beral ko ci allo. ñi moom émission bi tey ñoo ko jël. allo xam nga enseignant ak militaire dañuy yëngu. allo. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. jërëjëf. di leen wax ni tey wax nga teg ngeen thème bu am solo. ñu ngi fi. ayca donc réew mi yëpp éducation nationale la ñu wax ndax mooy cëslaay bi. dëgg la. dafay déglu télé. donc ñu ngi leen di féliciter d'abord ci salle des profs. waa bàyyil télé bi nga wax ak ñun bàyyil télé bi. donc man maa ngi leen di féliciter depuis salle des profs. dëgg la. parce que bi éducation nationale tëjee école yi rek. bi éducation nationale tëjee école yi rek. dëgg la. yéen da ngeen la daal di def seen salle des profs daal di ñu ciy gunge donc ndam li ñu am ci performance école yi ñoom ñu ngi koy bokk ak yéen. wax naa ko fi ñoom Assou Mbène Thioub ak professeur Guèye Massamba professeur Guèye ak ñëpp. c'est vrai. li ngeen di waxtaane nag dafa am solo parce que école bi ministère éducation nationale wala état rek waru ko yor. dëgg la ñun dañu wax école de la communauté donc askan bi yëpp ñoo war a jàpp. te gëstukat yu mag yëpp dañu wax ni élève métier la nekk élève métier la c'est le métier de l'élève. il faut que mag ñi nga xam ne ñoo wër xale bi. ci kër gi ci quartier bi ci école bi ñu gunge ko. buñ ko gungee dafay nekk xale bu nga xam ne dafay nekk élève bu ñuy wax résilient wala élève bu nga xam ne dootul am vulnérabilité ñun ñëpp gis nañ ñu suñu maam yi suñu yaay yi jànguñu mais lu taxoon naka lañ taxawee woon ba tey ñu am cadre de haut niveau foo dugg
Sénégal lu mu sori fa la cadre de haut niveau yi nekk pourtant seen yaay yi wala seen papa yi jànguñu parce que dafa amoon cofeel bu am ci njaboot gi dañ daan toog di gunge naan la waa soxna si yow loo jàng tey lu sa maître wax ngay kii léeg-léeg nga wàcc ñu ne la waaw góor wala waaw kumba jox la taxawu caaf léeg-léeg ñu ne la demal nelaw tuuti dinañ dugg ci koñ ne la ah man de sama caat mi day def examen dimbali ko tey donc yooyu yëpp dañ ko war a def parce que xale yi nag vraiment mën nañu installer ci ñoom lu bëree bëri mais na fekk tam mag ñi leen wër adulte yi leen wër am attention pour macha allah moom dem na ñu ngi rendre aussi hommage sunu yaay yi nga xam ne souvenirs yi ñu am ci ñoom ñooy dañ daan toog rek ci kër gi mën a muñ ba bëgg a dee di tànn ceeb xamuñu la tubaab ba wax waaye bu ñu la jukki lan li ne ci ñoom dafay gën fuuf lu ko xam ne dafa def ay année wu Sorbonne wala dara ci seen sagesse ci seen clairvoyance d'esprit li ñu mën a wax ci ñoom bare na macha allah foofu nga nekk noonu ma wax yaay yi bu ñu séenee itam xale yi yenn waxtu ci kër yi nañ leen dàq parce que yaay mën na liggéey nañ leen dax ñu dellu seen kër da ngay liggéey sa doom yi daw génn rëcc yooyu yëpp di ngeen ci ñëw bi ngay da nga mottali sànq li ma doon bëgg a wax te suñu papa ji doon ko wax balaa ka baara di ñëw xam nga dama bëggoon a eggale foofu tuuti rek dafa wax ne parents yi dañu war a jàpp ci njàngale mi waaw man may wax ne nag wi bi ñu ko tëree ci pénc bi ba rey ko dañ ko def ay saam ba ca jëkk état bi moo ko moom benn saam ba ca topp enseignants yi ñoo ko moom saam beneen ba ca topp nag parents d'élèves yi ñoo ko moom ndax ñoo jël calgeen ba luppum ndey lu mu lax ca la doom di toog te gone bala moo jàngaani ci biir kër gi la war a njëkk a jàngee ndax éducation de base bi ba mu demagul jardin nga koy def ci moom te su ratewee mënatuñoo def ci moom leneen ba mu nekk ca donc foofu la war a commencer Eva suñu yaay yi comme ni nga ko waxee xëy na am na ci ñu jàngul woon man sama maam laay delloo njukkal ndaxte da nga daan jàngi ñëw mun la demal te ñëw ma may la mbaqus nga dem ñëw mun la waaw kumba yaa mën ñëpp te boo demee fekk ne dóor nañ la sax ba ngay bëgg a dee mais dañu ci boole woon même bu kër gi amul woon dara bu ñu xëyee nañ la jox nga ndékki ubbi sa biir soog a dem sam xel ñëw dinañ la toppatoo ndax sangu nga wala leneen mais yaayi tey yi bëgg a jaay jonge gu forox ca biir sëy ba taloo doom ja nga ci am te doom ji mooy bénéfice ba taloo xam ndax xale bi ndékki na xamoo ndax xale bi saagam ay kayam fanaan nañ ci wala déet xamoo ndax xale bi yëre bi mu sol baax na xamoo ndax laase na dàllam yow daal yàkkamti nga xëy yow ba sëppoo la ngay sëppoo ne xale bi na génn kër gi na génn kër gi na génn kër gi beneen bi topp xale bi war a jàng nga ne ko dawal ma gaaw duggal ma ci marché bi jëndal ma lii dawal gaaw jëlali ma natt ba dawal gaaw jëlali ma lii doo tardé boo demee nga ne maître ba sama yaay la yónni dañu dem ba dañu dugal ci bopp xale yi dañoo sàcc ndaw xale yi moo tax xale yi njàng mi gëw ma ne dinañ ci am liñ ci war a su wàccee nga jaayloo ko ndox wala crème mangook yooyu sax daana am sax nga yóbbul maam añ yóbbul nijaay añ wala dara te boo ñëwee nga jàng kon foofu tam nii la ñuy nekkee daal ñu bàyyi lay bala may dem ci monsieur xam nga mooy comme li may wax ne ñoom dañu def ci ñoom alal ju bëri pour former leen teg plateforme yu bëri pour former leen pour ñu former waate mais des fois da ngay gis benn ay xale nekk ci ñoom ay at pour ñu lire rek problème la te tey pourtant am na yeneen jàngalekat yu ne ci réew mi yoo xam ne bu xale bi nekk ci ñoom ñetti weer mën a lire nga nekk fa ñetti at mokkal alxuraan te pourtant ferewuñu ci ñoom 1 franc ci seen formation te ñoom ñu fere ci ñoom ay milliards nit ñëw ne ñu jox leen seen doom ñu nekk ci ñoom ay at dem ba seen deux ñu dàq ko ne yow mënoo xam dara mami li ngeen ubbi atelier tailleur fii jël xale boobu def ci moom métier ba moom mi ko noonu mënu am xam-xam yóbbul ko yëre mu ñawal ko kon xanaa ko weddi na ne kon kii mënul woon am xam-xam est-ce que du kon pédagogie moo desoon ba pare ñoom enseignants yi ñoom ci ñu yàq école publique lañ bokk parce que chaque année bu école tijjee rek dégg nga grève plateforme nee na la moom dana la sawar a toog ñoom ñoo yàq école publique bi parce que ñoom ñoo tax kenn sawaruta yóbbu sa doom ci école publique te seen plateforme revendicative yi ngay dégg yëpp affaire xaalis la. interpellé ngeen nag enseignant patriote am amuñu nangam amul indemnité de logement nangam loolu rek la ñuy laaj te ñoom dañu fàtte dañu am obligation wu formation bi ñu def ci ñoom ñu delloowaat ko suñu doom yi te am na ñeneen ñoo xam ñi ngi formé te pourtant seen formation état ferewu ci dërëm. te ñoom seen formation ñu defal leen lépp. te kaamel bi la ñuy dugal ci bopp gone gi. mais loolu moo jaaxal man dafa mel ni kon ñoom xanaa ñoom ñee dañ leen ëpp pédagogie wala dañ leen dàq jàngale affaire bi nan la demee foofu. yow rek laay déglu. te ñu ngi delloo itam njukkal sëriñu daara yi. kenn du ñoom bu ñuy wax enseignement nañu ci boole. sëriñu daara yi. éducation nationale la waaw kañ dama bëggoon leeral rek. ñu delloon nag monsieur Thiam. kii daal fu mu ne nii. est-ce que xam nga Eva li nga wax sëriñu daara yi ñàkk xam-xam gi ñuy jooy ci xale yi.
nañu ñam bu sa doom juddoo bala nga koy yóbbu ci jardin ak leneen nga yóbbu ko ca daara ja bu fa génnee bu demee ci école ba moromam moom fa fekk duma la jaam ñetti weer lay def dañ koy tëbal sax ay mën a classe liiral boppam 3 mois ñu fer ji mën a liir ki ñuy def 3 ans duñ mën a liir pédagogie boobu nag loolu ak moo ma jaax monsieur Thiam yaa koy tontu waaw li ma la mën a wax daal mooy xam nga njàngale wax naa la ca njëlbéen ne xol la vocation la bëgg-bëgg la conviction la man bu fekkente ne man dama nekk jàngalekat te awma conviction wu ne man lii mooy sama vocation lii laa bëgg nga yóbbu ma daa yomb lool ndax su boobaa dama yàkkamte rek yow nga taxaw fee def mot d'ordre de grève rek ma dem grève topp la xam nga loolu dafa dama bëgg nga xaajale maa ngi ñëw ça ne veut pas dire que nag ba bëgg la wax ne enseignants yi amuñu droit grève parce que grève nag droit la c'est un droit vraiment reconnu dans la constitution boo seetloo aussi li ci gën a bëri ci grève yi c'est vrai que grève yi bëri na te loolu nag man dama ko compte parce que ñun sama syndicat li naa nous sommes les enseignants patriotes être patriote aussi ça ne veut pas dire que lu gouvernement def rek nga ne waaw déedéet mais ça veut dire aussi que ne nga xool privilégié xale yi parce que nit mën nañoo grève te du tere ñu jàngal xale yi man forme boobu laay wax toujours sama ñi may àndal dama leen naan bu ñuy revendiquer nañ privilégier le dialogue nañ waxtaan ak njiit yi bañ ko wekk ci xale yi c'est-à-dire xale bi dafa am quantum boo xam ne li ñu naan quantum horaire bu fekkente ne motut njàng mi ngay wax noonu lecture ba ngay wax noonu il faut mu manquer donc bu fekkee grève yi bëri na mënu ñàkk am impact ci xam-xamu xale yi yaa ngi may dégg bu baax waaye nag li ma la mën a wax aussi mooy grève aussi dafa am loo xam ne aussi droit la nit ki par exemple tey bu ma la joxee benn exemple bu ñuy laaj indemnité de logement xëy na léegi sax lañ passé boo seetloo histoire indemnité de logement bu njëkk Senghor bi mu koy instauré jamonoy Senghor enseignant instituteur bi rek a ko amoon mooy kiy jàngal xale tout tànk bi parce que dafa jàppoon ne xëy na kooku vraiment soxla na loolu pour mën a liggéey tu as vu mais léegi nag l'affaire bi dem yéeg ba yegg si fi mu yegg léegi nag souvent état aussi am na ci nag part de responsabilité bu mu ciy am parce que par exemple yow booy signer ay accord da ngay signer loo mën nag waaw da ngay signer loo mën léegi bu ngeen sësee ci mur bi nag non maa ngi ñëw loolu lañ war a bañ c'est-à-dire siis ci mur bi laay bañ moo tax man naan man suma syndicat il faut aller vers le dialogue yow booy laaj 100 000 ñu jox la 10 000 jëlal parce que aussi da ngay xool sa réew gafakaam lu mu mën lu mu attan c'est très important man sax ma dugg ci tuuti damay wax ne patriotisme n'exclut pas le ñaxtu un peu oui c'est ça nga ñaxtu tuuti rek ñu bàyyi la xel waaw mais c'est ça mën ngeen a ñaxtu mais pédagogie bi la parce que tey bu ma xoolee yow dañu fere ci yow lu bari pour nga mën a nekk un formateur ñu jox la benn xale mu def ci yow pour mu lire problème la am fee koo xam ne nii defuñu ci moom 1 franc ci formation ñu jox ko xale 3 mois mu mën a lire 3 ans mu mokkal alxuraan ba mu jeex tàkk ñu jël ko indi ko ci Eva Tra mu jàngal ko métier ci 2 ans wala 3 ans yow mi noonu kii mënta am xam-xam nga yóbbu fa sa yëre mu ñawal la nga dem kee yóbbu ko sa lal mu defaral la lal te pourtant école la génn xamul dara te yéen ñu def ci yéen ci seen formation alal ju dul jeex ñoom ñii yor seen atelier yi di former nit ñi formation professionnelle defuñu ci ñoom 1 franc mais seen pédagogie boobu laa xamul ban façon pédagogie la mooy li ma la xam nga dama la wax léegi de su fekkente ne élève bi dafay def CI def CP def C1 def C2 dafay par niveau la parce que njàngale boo si dafa changé actuellement dañ la naan étape 1 étape 2 étape 3 donc CICP mooy étape bu njëkk bi dañ la ne xale bi li mu commencé CI bu motul da nga koy mottali CP waaw li mu commencé C1 bu motul nga mottali ko C2 li mu commencé CM1 bu motul nga mottali ko CM2 bu ngeen xoolee gis na dafa yéex ngeen ko changé waaw maa ngi ñëw c'est-à-dire maa ngi ñëw c'est-à-dire loolu mooy li nga xam ne
parce que aussi loo gis dafa am charte yu ñu tegu jàngale newul nga ñëw rek ne dama bëgg mu lire rek lecture rek laay jàngale ñu roowul ak alxuraan bi nga xam ne may ñëw jàngal la saar kese jàngale boobu maa ngi ñëw français bi ba nga ñëwee da ngay def mathématique da nga def lecture du lecture kese moo fa ne da nga def ESVS da nga def EDD donc dafa bëri pàcc yoo xam ne da nga koy jàngal xale bi. pàcc yëpp jàngale la rek. waaw maa ngi ñëw pàcc yëpp jàngale la rek. formé nañ leen daanaka doyul sax doyul ma ngay ree man daal wax naa ko ca njalbeen su ma gisee koo xam ne waxtaan lu mu mun ci kii mu endossé ko téye ka damay kontaan parce que mer sax dafay day yàq affaire daal te yow fu mu ne lu ñu baatare rek kii nga ko. waaw mais boo fekkee booy mer dafa fekk yow amoo idée. amuloo argument amuloo gëmuloo li ngay def. mais bu fekkee tu es bien formé. nga am formation bu baax. nee naa la man. dëggoo li ma dama la ne. actuellement. ñu ngi naan école publique. ci lañ école publique bu njëkk yéen doon wax léegi bu njëkk privé bi. ñi nga xam ne ñoo doon échoué public ñoo fa doon dem. léegi nag pourtant nag école publique mu ngi liggéey ba léegi. c'est le contraire qui commence à se produire actuellement. ci boobu lañ nekk. man boo jëlee suma école. public bi. privé bi dañuy quitter privé bi ñëw suma école. jërëjëf man nag sama gént gi faaw ma nettali ko Cheikh Abdou Karim Ba. macha allah Seydi Ba maa ngi koy nuyu. bu leen quitté bu leen jóge fi ngeen toog ndax ku ciy gént bu bëri ne Eva yoo mën a wax ak yoo mënta wax léegi dinañ la ko leeralal ay minutes donc nga ci des doyen ñu ngi kontaan ci yow Thiam di la remercier waaw man it kontaan rek ci invitation bi te di wax rek que ne di dalal xelu parents yi rek par rapport ak mbas mi par rapport ak école très bien di dalal seen xel et que ne leen nañ jàpp ca kër ga ñu jàpp ci école bi li ma wóor daal mooy feebar bi du jóge école te du dugg école parce que école jël na motuwaay bi mu war a jël ministère éducation nationale jël nañ motuwaay yi ñu war a jël de telle sorte que élève buy dugg foofu comme ni ma la ko waxee dana takk masque danañ ko thermoflash dana am na gel dana raxasu balaa muy dugg léegi nag li nga xam ne moom la éducation nationale mënut a assuré nag mooy diggante kër gi ak école loolu nag moom parents yi ñoom ñoo ci mën a xar seen tànk tubéy parce que xale bu fekkee dafa génn au lieu mu ñibbi mu dem marché ba bu fa jëlee feebar bi indi la ko du école moo la ko indil waaye xale bi moo la ko indil par rapport ak yow fekkoon nag yow toppoon nga defoon nga sa rôle parent mooy xale bi day jàngi xëy nga yóbbu ko wàcc na nga jël si ko yaakaar naa ne su boobaa bu feebar amee mën nga nga accuser école. kon bokk ñu dellu ci jamonoy xëy yóbbu wàcc jëli. très bien. waaw ñu ngi gërëm directeur ci émission bi mu def. vraiment am na solo yi nga leeral bëri na. di gërëm tam ñi nga xam ne woote woon nañ ñëpp. di gërëmaat waa Altu Ndangal mi nga xam ne fañ toog ñu ngi seetaan ak sama waa kër maam El Hadj Bara Diop. ak waa diaspora bi yëpp waa kër Mamour Ngodio ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. très bien Marie Camara Eva mi ngi lay remercier pour le beau foulard. 77 649 63 73 di remercier aussi Pendasta Mode ca Sacré-Cœur ñu ngi ci 77 541 03 06 très bien mami. wallaay sa gént gi firiloon naa la ko waaye xam naa comme firi bi dafa matul Papa Abdou Karim ñëw na waaye moom ba xam nga baax gi da koo sonal ba du la wax ne la gént gi wujju la maanaam da nga koy bañ a dégg mais man loolu laa ko firee ci ni ma ko gisee Papa Abdou Karim bul teggi mukk sama firi nag kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a gént ñëpp mën ngeen koo xaar mu ñëw firil leen ko yow sa xalaat bi erroné na ba ma amee wujja yàgg egsi na ci jaam fàttew naa yéen ñeenteel yi sax lu ngeen di doyee ay wujju comme ñeenteel moom xartum rek mën ngeen ko xaar mu ngi ñëw firil leen gént yi Papa Abdou Karim macha allah yàlla na sa jàmm yàgg yow moom ba dañu laa bëgg def la ci suñu biir xol tey nag Eva dafa am koo xamante ne nii nag wu rëy ci penc mu mag lay daanu sama magi xol sama magi bopp ndax xam nga Eva bokk ak nit ki baay doy na sa yaay di bàjjanam doy na waaye bu ca boolee ne la fasal jom amal jom mënal jom wutal jom lu mu xam ci lu baax teg la ca yoon wa lu muy liggéey boole la ca di la wan yoon ba ngay jaar pour liggéey lu mu am ji sedd la ca fu mu toll ma ngay jël téléphone am di la nemmeeku ma koy wax ne ko sama magi bopp jooju kalmilaay Jóob dundal ba énervé Jóob Asan Maram Penda ma ñu bàkkoon ci cil ma xam baakool satub gànkan Amadou Maxureja bale ñaan boobu yow sa baay Moustapha Jóob gàttu fan ga rek la ñuy jooy ci moom ajaratu atta sa yaay yàlla na fi yàgg te wér sama mag ji yow xam nga ne fa ma la def romb na xol ndax yaay dox ci sama jëmm ji donte ñoo bokk jenn deret ji daw suñu yaram ndaxte
yow fa nga ma teg moo tax koo xamul noo koy def na mu la defa tax kalmilaay rakku Cheikh Mbacke Diop basketteur bu mag boobu yàlla na sa jàmm yàgg Seka waykat bu mag ba ne ko woon kaay wan ma ko du la wan dara Seka demal tëddi ba fajar ba suba ak jaar ba altine incha allah la nga wax de dañuy wax rek yàlla na la mbokk fay amiin kuy bëgg na nga bëgg sa mbokk ku bëgg mbokkam ku mu gis dana la bëgg wallaay ndax li jiitu ci moom a tax ku mbaax jiitu ci yow mbaax rek ngay gis yàlla na nu yàlla may dégg topp lu dul baax ko gën ñu ngi encouragé bu baax enseignants yi encouragé ñi nga xam ne ñooy éducateurs yi macha allah ndax xam naa ne bu ñu doon fay rek ne diwa def nangam nanu ko fay ku ci ne na la nga tolloon nañ la ko fay enseignant du nekk mukk ci jiixi jaaxa ba naan sax dafay ñaxtu waaye nag àdduna moo ànd ak ñaxtu soxna Fatima Diallo ñu ngi lay nuyu à la régie nuyu ñoom Vieux Diouf ñoom Babacar Dieye nuyu Khadim nuyu Mansour mi nga xam ne moo fi teew man damay kontaan saa su ne bu ma ko gisee macha allah am moom itam ñu ngi koy nuyu ñu ngi koy nuyu di leen wax ne ñu ngi leen di jox rendez-vous incha allah altine ci kàttanu sunu borom TFM nag dafay seen télé programme bu ngeen bëgg moom lañ leen di defal di ñaan yàlla yàggal sunu ànd ñun ak yéen ak ñun dañ leen di wax daal ñun excellent week-end. Oh yeah.